neel amin. yal na yàlla déggnu te nangul ñu ngi nuyu ñi nga am ñëpp tan bokk teew fii nuyu Baye Ibra mi nga xam ne moo jiite mboolem njabootu suñu maam borom Touba gi nekk fii ci dëkk bi ñoom Seydina Ali ñoom muxaddamaat fa tabarakallahu Baye Madoune ñoom ak Serigne Cheikh Ndiaye ñoom ñëpp dugg si biir waaye ñu nuyu suñu sang bu tedd bii moom itam jox ko wàcc waaye mu mel ni min nga ko si jataay bi nuyu suñu soppe bi nga xam ne mu nga jóge ba Argentine Mouhamadul Amin Faye ñëpp xam ko yàlla dogal góor gi waroon faa jëkki yàlla dogal def gàllankoor mu mujj ñëw teewe ko fii al amin ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar nga joxal ko mboolem waa Argentine di nuyu Mamour Son Ndiaye jóge ba Rio ñëw teewe si programme bi di nuyu nag mboolem njaboot yi fi nekk te bis bi tax leen a jóg ñu teg si Serigne Samba Diak mu yóbbaale conseil bi ba ci ambassadeur bi nuyu Baye Diouf nuyu Baye Diaw suñu magi daayira Baye Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour nuyu suñu Baye Ndiaye mi nga xam ni borom yitte ju kawe ji moom it yal na yàlla taxawu ko nuyu Baye Katim Touré Serigne ku lim doo matal duñu guddal ñu ngi santaat yàlla di santaat mboolem daayira yi jóge si dëkk yépp ñëw bokk teewe si waat fii kenn ku si dugal sa alal ku bëggoon a ñëw ak ku bëggul a ñëw wala ku amoon yéene te yàlla dogalu ko yal na yàlla làmbaale faj dugal ci yéene ci aaji yépp fajuwaale ci barke yonent bi ñu ngi koy ñaan yàlla di ko dagaan yal nañ ko yàlla def di sant ñépp nag di sant daayira soppee nabi bi nga xam ni ay na yéwén waaye ñëw organiser mbir mi daayira yépp óolu leen tekk seen loxo ñi ñëw organiser ko yal na yàlla fay leen sant jigéen ñi nga xam ni ñooy waa fondation Mame Fawade Wele soxna Khady Dieng ne ca bopp buñ ko limee ñépp duggaale si biir lu daayira bi man rek jigéen ñi ñoo tax yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla barkeel tur tànk yi da jigéen ñi nga xam ne ñoo ne seen wet bokk ci daayira suñu maam Cheikhul Khadim bi ñoom it yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla sàmm leen baykat ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu toll ni bi la yàlla jox en tant que koo xam ne moo jiite daayira Baye Niass bi nekk ci dëkk bi ak mboolem njabootu ñaseen gi aju sa ginnaaw ñu ngi lay sant di la gërëm kon kàddu yi sant yi rek lan doon wax laneen lu mu si dolli dañuy guddal amoon na nag amaat na góor gi fii la toogoon soxla yi bari woon na ñi doon tiis soxla bari na bi mu fi mujjee toog fii genn kàddu moo fi gënoon a fés mooy sëriñ bi ñëw nga ñaan kayit yépp sotti na ñëwaat nga li la sas tey mooy nga ñaanal nu ku ne si dëkk bi am nationalité mel na ni taw waame si dëkk bi nag tey jii fi na ni moom xanaa kay yëfi olof waaye bari na ko toog fii te poosu bosam lenn doo nga fi nekk nag ndollinti aw ma moom aw ma amul si dëkk bi boo tëyul tey ji nationalité téye nga aw këyit wala mën a yóbbu foo bëgg a dem yooyu yëpp bu jàllee yaa ngi am wërsëg kon ndollinte rek moo fi nekk waaye amul kenn ku fi eewoo te gisoo sa bopp ci li ñuy def neewoon nga bu déwénee bu ma ñëwee te yii ngeen di wax te matul ay soxla muy ay nationalité ku si gisul sa bopp bu déwénee bu ma ñëwee bul ñëw kon di jàpp naa ni ku si gisuloon sa bopp doo ñëwaat te ñëpp ñëw na uy sunu si Malick yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla taxawu la ci biir ak si biti loo man ren yal nga man lu ko ful bu déwénee jataay bi bala ngaa àgg si di ñaan yal na aajo yëpp faju ci barke yonente bi ñu sant sëñ Samba xam naa du ñàkk den ki si jox kàddu mu wax si kàddu conseil bi ak ambassadeur bi nga xam ne bëggoon naa ñëw waaye am ngànt bu ko defee ñu sante mboolem ñi nga xam ne ñoo ne si dëkk yi rawatina ñi nekk ci marché yi yëpp jiital si waa Brass taxaw nan def lan daan def ànd na nag ñoom liggéey bi seen wërsëg mi leen yàlla jox seen kartan seeni moyen yëpp andi nañ ki ñu bokk ànd si yal na yàlla sutti si marché ba xéewal ba ku fa nekk gis sa bopp waa Win Sinko bi ñëw nañ ak mboolem marché yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ànd dugg lijjanti yëpp ba lépp sotti tey nga ñëw teew kon ñun dañ lay tàllal loxo rek nga ñaanal sant nag ñii nga xam ni njabootu suñu maam Cheikhul Khadim yii nga xam ni ñoom ñoo bokk liggéey bi
ñoo ko bokk de invité wu leen dañ kaa bokk ndax démb bi nga ñëwee aéroport fam lu fekk ñoom nga jëkke nuyu ak ñun mboolem nag loolu bàyyi woon ñu wax ñu ngi koy jëmmal di ko dund yàlla bun la or mukk ci wàllu woowu kon Baye Ndiaye Baye Ibra jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen sëriñ njaboot gii nga bàyyi woon fi muy daayira soppay nabi bi nga fiy jóge boo nu bàyyi woon fukk daayira bi àgg na fanweer lu nu laaj wala lu nu song dox jëm ko ci sa barke mag ñi njaboot yépp ñëw ànd taxaw li ñu bëgg ñu am ko bi ñu mujjee jënd matériel muy bëgg mu dem 25000 réal ak léegi ci biir koor gi ak fii may waxee nii jënd nañ matériel moo xam ne dem na ci 25000 réal te biñ toogee laaj ki ñoom ñëpp dañoo toog jaayante ñu wax la ko nit bu defee lu baax bu kilifaam ñëwee ñu toll ci jamonoy rendre compte dan la koy wax nga dégg ko ban ko ekkatee mboolem ku nekk ci dëkk bi ne ci daayira bi di eew ekkati nga sa alal ak dëkk bu mu mën a doon nag joxe moo koy di rafet yeeg matériel yëpp ñu dem jënd ko ci mboolem nag fédération yi nekk ci dëkk bi ak fu Brésil mën a nekk ab daayira nekk fa ànd nañ jaayanti bëccëg ak tey di la ñaan nga wuutu nu ñaanal nu yàlla ci barki yonente bi barki mag ñi yéene bi am ci dëkk bi nga soññeel nu njaboot gi ñaanal nu yàlla ñu dox jëm si mooy lenn rek moo nu ñor ñu am fii sëwee Seex Seydul Haaji Malick Si radiyallahu taala anhu mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi nag bokk nañ toog tey jaayante ekkati seeni loxo tegante ñaan yàlla ñu ekkati seen wërsëg dugal si li nu war tey mooy ñu wax la ko bu déwénee wala ginnaaw déwén boo fi toogee ñu la ne am nañ temps sëwee bi lii moo ci manqué wala mat na sëkk parcelle la ñuy wër yéene bi nu am mooy bis ñëw koo am Tiwaawan te mu aju ci kër Seydul Haaji Malick nga indi ko fii ànd ak ñoom ñu jiitanu fii ci sëwee Seex Seydul Haaji Malick sëriñ lii rek yéene bi dong lañ am desee la toonu dara bi nga fi jëkkee ñëw nit amul aw këy si dëkk bi jafe woon nag tey loolu répp rombalan mboolem soxla bu yàlla dogaloon ñu wax ko fii yàlla dogal na si mbaaxam nde mooy nam sagal na lépp man kon yitte bi ñu am tey wax nan lakk mooy nga wuutunu ñaanal nu war nu si barke mag ñi li ñu bëgg ñu dox jëm si balaa diir bu gàtt ñu réussir ko te xam na ni boo ko ñaanee fekk góor ga tëdd Tiwaawan muy xalifa bi nga wax ko mu warloo nu ko yàlla dinañ ko nangul ci barke yonente bi ñu ngi leen di jotal nag cofeel gi nga xam ne am na ko ci mboolem kuy eewoo Brésil ak li ko wër lu matul juróom-benni weer wala juróom-ñaari weer fekk nañ ko sa biir këram ànd ak góor gi mu ni moor ba nga ne labbayka mu ni bu leen yàkkamti Brésil dëkk bu bees la ku yàkkamtiwul bis dina ñëw di nga gis sa bopp te fépp am àdduna bi bu leen yàkkamti kon nag bu leen yàkkamti ngoogee moom lañ sëñ bi waxaat barki démb bi mu ñëwee fii ci aéroport bi wala démb kon ñu ngi bàyyi xel loolu bu baax di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp bàyyi ñëw jërëjëf Hadj Mansour jërëjëf Baye Diouf jërëjëf Oustaz Assane jërëjëf yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla barkeel leen ba si Oustaz Babacar mi génn yal na yàlla taxawu ko ngeen di borom xam-xam di magi daayira bi ñu teg leen seen kanam toppat seen ginnaaw kon yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla barkeel wax ji bari na jubul yëg naa ni sax mbooloo mi jëppi nañ ma ndax li may wax dégluwunu ko waaye bëgg lu baax ak bëgg lu rafet di sant mboolem ku fi teew kun fàtte da nga xam ne dugal na la sa biir xol yéene waale si sant gi ëpp solo mooy gu sëñ bi bu santee rek lépp baax kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare Haaji Sam fàttewul la jërëjëf yal na yàlla barkeel yal na yàlla taxaw la yal na yàlla sàmm la ci biir ak ci biti tey nag dañ fi am ay gan yu spécial Mouhamadou Diop mii jóge ba France di njabootu sëriñ bi ni ma moor ma ne la béykat mu ne ren nu ma mën a dex dama ko doon ñaan ay at pour ñëw Brésil le 6 la passeport am génn la 7 mu dem dagg biir wallahi alxasim fi mu génn ak fi mu ko dagg ma ak fi journée bi ñëwee matul 15 jours daa génn le 6 la 7 mu dagg biir ñëw Mouhamadou Lamine mii jóge bi Italie moom itam ko saalike jaayante ñëw fekke sinu yal na yàlla barkeel
bu déwénee bu ngeen di ñëw yal ngeen ëpp indi lu ëpp fukk ñuy yàlla may nu moyen ba lu ngeen organiser fële ñu ñëw man leen a fekke si barke yonente bi. Aziz jërëjëf Hadji Makhtar yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jéggalu di leen baloo ak wasalaam.